mbaa yéen a nga ca Aminata Assome Diatta jëwriñ gu ñuy dégg wàllu njënd meeg njaay mi ci réew mi moo xëy ne fang ci xët bu njëkk enquête au quotidien jëwriñ gi ne bu kenn tiit bu kenn ragal ndax dara du manqué ci weeru koor gi ñu dégmal ci réewum Sénégal Aminata Assome Diatta yembu ca ndaxte nee na sàkku tefam nag mooy ñëpp ci askan wi ngàlloo ay masque ngir coronavirus gi bañ a law ci mim réew Aminata Assome Diatta ni sunu mbokku njóobee ni bu leen yeboon nag seenim xel dal ndax ceeb moom du manqué ci réew mi dirub juróom benn jàpp juróom ñaari weer ci réewum Sénégal enquête au quotidien njiiti réew Macky Sall nag ma ngay dankaafu askanu Sénégal de ndaxte nee na bu dee mesures yi sàmmonte wuñ ak moom confinement général la réew mi jëm ñu dem ci Sud Quotidien fekk ko fa bu ñuy xamal ne nag tolluwaay jàngoro bi ci réew mi bu dee mesures ñu teg tënkuwuñ ci confinement général la ñu jëm tant que cas communautaire yi mu ngay gën a fee ci biir réew mi xeex bi day gën a tar te day gën a metti le témoin ne en tout cas njiiti réew Macky Sall daal ne confinement général moom lu mën a nekk la Walf Fadjri ni Touba moom gaañi dañoo tiit góor gi mbay gouverneur Njaareem ni dootuñu maye dara te mesures yi ñu teg ngir daan corona dañ ci tënku rek am yat wi dal docteur Mamadou Dieng ni mbiri dal en tout cas c'est compliqué fi compliqué dëgg mooy ca diwaanub Njàmbur yéeglekaay bi ne ñaar fukk ak juróomi cas yu yees moom ca dëkk ba ca Touba ñaar fukki doomi aadama lañu ber benn cas communautaire ba fa amoon rawal ne ko Ndakaaru ca Tambacounda nag moom dëkkub lëmb lañu quarantaine libération ne Ndakaaru nag ci tension dëgg la nekk ndax benn cas communautaire lañu nemeeku ca Gueule Tapée lii moo tiital askan wi waa ji corona ca Louga ñaar fukk ak ñeenti nit la joto wàll yéeglekaay bi ne juróom fukk ak juróomi nit ñoo amee jàngoro coronavirus te ci jamono ji Ndakaaru rek téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeenti cas ñoo fi am ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti nit yi amee jàngoro gi ginnaaw bu mu fësee ci réew mi léegi source àndi ñaar fukk ak juróom benn cas positif ci juróom-ñetti fan kott rax ci dolli cas communautaire yi ne di gën a yokk ci réewum Sénégal yëglekaay bi ne lii ay mbir la yoo xamante ne ni jar na tiit ci réew mi ak jàngoro gi fa mu jëm ndax diggante samedi dimanche ak altine ñaar fukk ak juróom benn cas la ñu nemeeku ci réew mi bokk na ci cas contact ak i cas communautaire fukk ak benn cas yi ñu nemeeku ni ki démb Louga moo jiitu ak juróom-ñaari nit yu corona teg ci Guédiawaye district Dakar Sud Yëmbal ak Goudiri ku nekk ci ñoom am nga benn cas yëglekaay bi ne cas yu yokk ci mim réew terewul askan wi ba léegi ñu nga daje ci géej gi ak yenn place publique yi loolee tax ba njiitu réew Macky Sall taral kàddu yi ni bu dee loolee lépp nag dakkul confinement général lay yóbbu réew mi kenn dootul dem kenn dootul dikk ñëppay toog seen kër laas ne séddaleb dund gi ci réew mi bëri na ay njuuj njaaj donte nag samedi gi nu génn njiitu réew Macky Sall daloon na mbir yi rekam yooyu nag ñu ngay dem ak a dikk ci mboole mu diwaan yi ci réew mi yéeglekaay bi ne en tout cas kàddu yi nekkatul benn ci ni ñu yoree mbir yi réew mi quotidien état bu Sénégal nag ma nga soog a am liggéey coow li tàmbale na te pënd ba wureegul les économies ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak ñeenti milliards sunu koppar FMI jël jox état bu Sénégal Vox Populi ni dogal li nga xam ne njiitu réew Macky Sall teg na ko ngir bépp bërëb boo xam ne dañ fay dajaloo ñu dëj ko ràpp yéeglekaay bi ne LONASE moom deful lu ni mel ndax dogal dañ ko dëggate jalgati ko sànni ko ca sën wa ndax booleem agence yi nga xam ne LONASE amee na ko tëjuñu ko nit ñaa ngi fay dem ba léegi di PMI yéeglekaay bi ne agence Médina Sicap ak Plateau démb yépp a ubbi enquête ne tere yi nga xam ne jëwri gu ñu dégg wàllu biir réew mi kaara nga gi def na ko lu toll na ci téeméer nit yu ko jalgati danañu taxaw ci kanamu ëttu attekaay bi ci réew mi quotidien ne benn commerçant bu mag moo faaru ca diwaanu Ziguinchor te nee na nu kër docteur ko seetaan ba mu faatu yëglekaay bi ne ay mbokkam nag jamono jee jël nañu ab plainte teg ci ko table bi ngir mbiri leer nañ ba mel ni ñantum midi da ngay seet loolu rek